Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. ñëw ci question boo xamante ne dafa xaw a làmbu lii mooy mbokk mi nee na dafa am bor waaye bëri it ay tolof tolof yu koy arrivé mu doon laaj lan moo ci gën a gaaw mais julli bi ñuy wax gaaw na ci lool julli ci rant bi gaaw na ci lool doomu aadama bu jaaxlee dellu ca yàllaay faj soxla yépp yàlla jox pouvoir yonent bi pour mu mën a faj parce que mooy buntu ba moo tax ngay julli ci yonent bi muy mu lay fajal ndax maa ngi koy kii bu yàggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ wax ni dafa am benn néew ju doole boo xamante ni dafa bëri woon bor nawet ñëw na leb na engrais leb nangam nawet ba jaare fa mu ami bor jaaxle lool mu dem ci benn commerçant leb ko xaalis jox ko délai fayee ko bor ya ba mu ko fayee bor ya délai bi ñëw borom ñëw di ko fayee ko xaalis bi mu ne ko may ma fekk ay fanaat mu ne ko mënuma ko ndax fii nga ma waxoon yóbbu ko police dañ koy tënk bi mu ko yóbboo ki war a àtte ni ko waa yow mu nettali ko ba mu àggal mu ne ko dama koo ñaanaat rek mu may ma fekk ñetti fan mu ne ko mais loolu moom kay ngay waxal mais man mu ne ko mais yow soog ko waxee dina ko nangu xëy na mu ne ko lan moo may garanti ni fekk ñetti fan danga ko fay mu ne ko maa ngi lay waatal ci yonent bi bu soobee borom bi balaa ñetti fan dinaa ko fay si te man nag kuy sopp yonent bi laa mu ne ko kon demal may naa la fekk ñetti fan yàlla dogal nee na mu tëdd ba guddi rek laataa moo tëdd ba guddi nag nee na soxnaam man day nëbbu naa la sax commerçant sàngam day bor bi moo ko amee loolu ñëwoon na ba boole na ma ak yoon jaaxle naa nag ci bor bi loolu mu ne ko nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek te yàgg nga koo def mu ne ko moo ne wax nga dëgg de mu yàlla dogal mu dara guddi gi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli guddi gu de balaa moo tudd junni yoon daan na ko def salaatu ala nabi bi mu ko defee ba tëdd nelaw rek gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo ko gisee rek moom la mu ne ko bu ëllëgee na nga dem ci buur wala amirul muminin bi nga ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama bor bii na ko fay mu yeewu rek moom it wuti ji ko nuyoon teeg moom gisee ak moom fexe ba gis ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa am bor waaye ma gént gis ko bii ci guddi mu ne ma nag ma fayal sama bor mu ree ko nag daal ne ko waaye yow li nga wax yéeme na de man sax lan moo may xamal ni yonent bi moo la ko wax mu ne ko yonent bi nee na ci biir gént gi wax na ma ni daan nga def heure boo xëyee balaa ngaa tëdd daan nga def ci moom junni salaatu ala nabi waaye bu démb bi xaw ma barki démb dafa manqué rek mu commencé jaxas parce que xam na ni moom dafa doon def salaatu ala nabi ba mu jiyàgg matul mu nelaw mu xam ni manqué na rek mu tëb kott ko ni ko wax nga dëgg de yëkkati som jox ko ni ko boo demee fay ko yëkkati waat ñi lu ko maa la ko may délai bi jot mu ñëw ci kii àtte ndeke borom bor beet mi ngi ko yàkkamti lool pour gis ko dafa ñëw rek mu kott ko ni ko maa ngi la bu soxla war a gis alal ji taxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma koo gis biig ci guddi laa ko gis ci gént mu ni ma néew gi doole ji baal ko bor bi mu ne ko baal naa la bor bi yëkkati waat som ni ko am maa la ko jox ki nga xamante ni moo war a àtte te mayoon ko loolu ni ko man da yow laay xaar parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gént bii ci guddi mu ni ma di leen dawal yërmande mu ne ko kon lii lépp ñu ngi ko am ci ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon pour wax la ni rek jaaxle bu nit mën a am bu yéena ja sellee xol ba sell war na koo mën a am ci julli ak ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi leen mayoon ijaaba mooy loolu waaw dëkkoo istixfaar di def zikrullah di julli ci yonent bi di naafile guddi ba yàlla may leen ijaaba boo ñëwee da ngay ñëw rek ñu tëflil la nga dem mu nangu donte bokk na ci nag ak daan dunde lu lew waaw kon jaaxle boo ko amee dellul foofa
kon yow mi nga xamante ni bor moo la sonal jaaral ci yoon woowu di julli ci yonent ba tey sabablu nag boo leen di sabablu kii nee na dafa ñëw fekk ñuy jullee am néew mu fàttee kabar ba ñu sëlmal muy laaj ndax julli néewam googu baax na wala déet waaye maanaam julli ñi moom valable waaye ñaan ya muy ñaan ca biir nag di ko ñaan moom des ko kii mais julli da ngay yéene boo yéenee da ngay kàbbar yooyu ñuy def ak taxawaay ba ak ñaan gi ñuy def ci biir ñaan gi ak sëlmal ba bu ko defee yaakaar naa ne juróoma ngi noonu da ngay yéene da ngay kàbbar ak taxawaay ba tasbiyaat yi ngay ñaan yi ngay dugal ci biir ak sëlmal ga léegi nag yow kàbbaruloo voilà xaw boo demee sax yéenewuloo waaye nag ñaan da ngay ñaan te biir bu dee ñaanu wolof ngay wax aji dem ji yàlla yàlla yërëm ko wala ñaan nga koy def xam moom lay firi kooku nag moom ñaan la waaw yaa ngi njàpp ñëw nga taxaw fàtte nga waaye ala kulli haal noonu la demee kii nee na moom buy julli bu agsee ci sujjóot comme dañuy sujjóot da ngaa jege sa borom moom daf fay jàng ay lixlaas yu bare bare di ñaan ma ni ko nag foofa kenn dañ faa sib nga jàng fa alquran dañ ko foo sib la nga war a def nag mooy tasbiyaat yi ñu la jox nga def ko fa mais dañ faa sib ku fay dugal di fa jàng alquranul karim boo rukkee dañ koo sib boo sujjóotee dañ koo sib alquran fañ la ko maye gannaaw faatiha ak saar wala ay alquranul karim loolu lañ la may moo tax lu jar a bàyyi xel la pour ñuy xàmme farata yi sunna yi ngëneel yi ñu sib yi waaw parce que wax nañ ni julli du lu yomb waaye xëy na it du lu jafe ci ki ko bëgg a xam waaje ba mu yoree ñaari doomam ñëw ci sëriñ bi dafa di ko sama ñaari doom yi daal laa bëgg nga jàngal leen kii nag moom jërul sax mu fi yàgg ndax daf may sàmmal wala boog daf may bayal fexeel ba rek julli moom mu man ko rek su ko mënee rek moom mën na koy yeew yi mu ñëw kii nag moom nga def ci moom xam-xam mu ne ko kii nga bëgg a jàngal julli dina fi yàgg de parce que jullee ni mel waaw julli dafa farata yee ak sunna yeeg yi ci aju dafa bari te ñu war koo bàyyi xel kii nee na dafay julli ba mujj yàgg mais dafa kàbbar di julli mu yëg ci suufu sijaada bi lu fay yëngu ci suufu sijaada bi mu yëg luy yëngu-yëngu bu am doole ndax sëgg jël xool lan la bu ko defee dafay yàqu julleem wala déet voilà xam nga yow mi nga xamante ne yaa ngi kàbbar di julli sijaada bi nga dégg lu fay yëngu xam nga boo rafetee njorti ne appareil la day vibrer c'est pas la peine waaye bu fekkente ni nag comme suñu dëkk àll yeeg yooyu la ak wala sax feneen la fa nekk ragal nga ko rek ragal nga ko xamuloo jaan la wala nangam sañ nga xool lu mu doon parce que bu doon jaan juy traversé ñëw fi ngay sëggi sax may nañ la nga jël yat wala dara nga dóor ko liñ lay moytulikoo foofu mooy bul dëddu xibla waaw bu dee jaana ngay dóor ba dëddoog moom xibla loolu lañ lay moytuloo boo ko defee dëddu xibla boo ko defee julli ko yàqu kon imaam ñëw na ñu ngi jéggalu kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu